jërëjëf Claire Diop Alluwal Ceerno Sileymaani Baal muy tur nag barab bu sell ba nga xamante ma nga ca xoolu grande mosquée bu Dakar muy nag barab ba nga xam ne ñu delloo njukkal nga xamante ne rek ku màgg la ca Fuuta Tooro nga xamante ñoo ko taxawal di barab ba ñuy gëstoo ca la ñu moomal suñu bopp ci réewu Afrique yi muy Bajardo Kalsum Sall du ñu ko wanale monument bi bokk ci décoru institut islamique bu Dakar mu mel ni ñoo ngi ko fi sancoon nag ci décembre 2021 bi ñuy màggal rek ñetti téeméeri at ginnaaw bi nga xam ne ni Ceerno Sileymaani Baal gane si na àddina. xam nga Bajoor day gëstu ci xel toog xalaat su mag ñu njëkk ñi lu jiitu tubaab yi di ñëw sax dañu bëgg xam nu ñu doon xalaatee ak nu ñu doon gisee nu ñu doon doxalee. ñu fekk ni bu ñu wàccee ba li ñuy wax 18e siècle xam nañu Europe ni mu doon dundee dañ leen naw ci loolu sax ñoom dañuy wax ni siècle des lumières la dañoo xamul ni nag fii lumière mi ngi fi woon 18e siècle mooy maas ñun Ceerno Sileymaani Baal dañoo jàng am xam-xam gis lu leen neexul ci seen gox ñu ne dañ koy soppi ko nag soppi xel ak xalaat ak gisin gu jéggi dayoo ku xëtt seen jamono Sileymaani Baal dafa amoon gisin boo xam ne dafa xëtt jamonoom ba tey mën nañ ko jëfee gisinam ci wàllu politique moom Sileymaani Baal ñooñu nag li ñuy wax tey mat na ñetti téeméeri at bi ñu xalaatee loolu xalaat bi mën na des ba tey ñu koy jàngat di ko jëfee ñu ne nañ ko fàttaliku nañu fexe ba ut fu ñu ko bind xale yi xam lan moo doon gis-gisinu Ceerno Sileymaani Baal moo tax ñu def li ñuy wax nii. mu di nag ab hommage boo xam ne nii day rek fàttali liggéey bi am solo bi nga xam ne ni góoru yàlla boobu defoon na ko. li ñu defee tey mooy nguur soppi ko keneen jël fekk du am ay xët-xët ay kii téeméeri at fukk ak ñeent fanweeri almaami ak ñeent boobu jamono boo delloo ginnaaw tey ñett téeméeri at amul woon fenn nguur dañ ko doon wala nga am doole jël ko foqati ko wala mu nekk sa njàmbaarte waaye du fal ñoom ñoo ñëw ne dañuy fal mais askan wi léegi yéenay fal yéen a moom kàddu yéenay fal ku leen neex yéenay folli tamit boo leen gisee ñu ne tamit askan wi xool leen ni ñu yore seen i alal boo leen gisee ni ñu ko yoree te neexul leen am ngeen sañ-sañu folli ki ko yoree noonu gis nga de ñu ne tamit leen am na comme ñëpp mën nañ nekk almaami yéenay xool ku gën a yaakaar ci moom du benn kër du benn waasu déedéet yéenay tànn kenn xam ni yaakaar ngeen kii mën na yore nguur gi rek tànn leen ko amul waasu amul dara yooyu yëpp lu bees la woon jamono boobu boo delloo at tey ñetti téeméer at ci ginnaaw amul woon fenn muy Europe muy Afrique. édifice bi nag am forme alluwa yi nga xam ne ni moom la ñuy jàngee alxuraan muy nag pesé lu toll rek ci 2 tonnes tolluwaayam toll tamit ci 2 mètres ak xaaj mu nekk fii nag ci diggu grande mosquée bu Dakar. boo xoolee suñu nguur ñun institut islamique rek mu fi am institution boo xam ni mooy saytul jëm ci l'islam di ci gëstu di ci jàngale ñu ne bu doon suñu sago ndax kii góoru l'islam la def na li muy def ñu xool ndax waa institut nañ nangu ñu def ko fii ñu ñaan magu institut yi muy Ceerno Ka maa ngi koy gërëm di ko sant SG bi ngi te amul sax yu mbay ñu may ñu def ko fi ndax ñu xam ne kii góoru l'islam la woon fii moo gën a jekk ñu def ko fi. lii dafa cadre dafa ànd ak mission bu institut islamique di dox parce que li ñu institut islamique rôle mooy li nga xam ne moom la ñun sénégalais yi suñ maam yi def seen apport seen contribution ci développement islam ñu génnee ko donc lii dafa nekk kenn ci nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi yore woon def benn forme de gouvernance boo xam ne démocratique la basé ko sur des valeurs islamiques ñu indi ko fii loolu lu am solo la bu ko defee pour ñëpp mën koo xam. lu ëpp tey ji 2 téeméeri at ginnaaw bi nga xam ne ni moom Ceerno Sileymaani Baal wuyu ji na boromam mu mel ni ba tey ay njàngale am moo ngi jëriñ.